pimbi moom dëgg fa yàlla moom maanaam am rek dëgg dafa neexul quoi. ngay wax ci pimbi di nooyal nii. gis nga non pimbi amul lu may nooyal ci moom. gis nga pimbi da ngay no pimbi nga commencé. non maanaam amul problème bi. pimbi dafa nekk koo xam ne amul yar. amul ndey taalibe pimbi ñoo ko gën a xotteeku ndew fuuf. mais ci làmb rek lépp ci làmb barki Seydina Muhammad ci làmb la ne de. pimbi ñu ne ñoom jégatal la fii ñoo gën a xotteeku ndewam fuuf barki alxuraani karim pimbi li ngay wax garab ak yëpp boo ko bàyyi nañ lekk sa cere yaay barki alxuraani karim ay ngay duul naan ay combat Sadio ay combat Sadio Sida ay combat Double Less mu ngi si yéen yaa mun a nday duul combat Sadio Sida yéen da ngeen ñoo ñeme combat Sadio fa la combat Double Less ñëwee bi loolu la wax de barki alxuraani karim te boobu yow yaa doon sotti Sadio maa doon sotti Sadio maa doon defal lépp combat Sadio Sida boobu pimbi bu taxawee ni combat Sida combat Double Less mu ngi si moom day nday duul te nee na wàccee nañ leen dini yan din loolu laa dina Malick non xamal laa ko bëgg a xamal pimbi nga bàyyi suñu yaay ji nga bàyyi ko suñu papa ju gaañu ñu ngi ko ñaanal yàlla moo gën ñu génne ko ci làmb ji yaa ngi ko mënaan làmb ñu nekk ñu ne yéen gis nga Balla Gaye arbitre bu ne woon prip Siteu bu waroon ginnaaw di daw dina ko jàpp mépp pimbi sa cere yaay Milk mi waay waaw non lii waay mais Milk pimbi ngay waxal pimbi dawul coow pimbi dawul coow pimbi sa cere yaay yow mi tudd suñ motoor yaay tudd suñ kobari papa pimbi sa cere yaay sa dallu baay Siteu du mbër Siteu du mbër mais Milk Siteu du mbër seen mbër boobu ñuy kii day nday duul di wodoo laaminam mais Milk est-ce que yaa ngi bàyyi xel boo duggee jàmm gën xoolal kan dama naag am na ñaari jours ak léegi sama benn maire bu gaañu fii quoi barke dem moo nekkoon 40e jour muy maire ñanga dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaaree àjjana suñu yaay ju baax yaay ñoom Ablaye Ndiaye ak yaay ñoom Mour Pa ñoom ma jël di ko ñaanal yàlla maire du ma tuuse quoi gis nga jouru dëjëm mooy jour bee passé billaay wallaay wa taala biir koñu Baba Jaxal la ma fekk mais entretien sama moto man amul sax entretien fenn biir koñu Baba Jaxal maag amet mii biir koñu Baba Jaxal ñu woo ñëpp xam ngeen Jeng Saala bu ñu Baba Jaxal galaaj ñu woo ñoom Jeng Saala ñoom ñëpp ñëw def fa convoi booy nii ak nii ma leen barki alxuraan loolu nga foog ne est-ce que du xaru non du xaru man lan laa wasa sama bopp temps interdit yow ngay ànd ak kii ku Baba Jaxal di waaw dégg ma xanaa te nag di leen wax nii yéen waa Fass yéen la Baba Jaxal tuddee combat bi combat bu di ñaa bi ñu ngi dem état ngeen taxaw si kaw pont bi kar ñu duñ sànni ay xeer sama jabar laa supporté mais damaa garé sama moto yor sama ngan di aidé dañoo wàcc dañ leen tëbali gis nga loolu nee nañ combat kirug bi duñ jaar Fass da ngeen di duul yéen jàmm gan di ngeen xam ni yéen barki alxuraani kan bii lu fi xotteeku ñu leen gën a xotteeku fop dafa am loo xam dafa maa meddi fekkee bandi ñoo leen gën a dañoo dund bandi ba toog ngeen ñëw di dund yéen tey jii boo leen nekkul si jël ay pièces yaa ngi yee ay gaynde yu nalaw moo de yaa ngi yee ay gaynde yu nalaw waa jàmm gën billaay wallaay wa taala jàmm gën bu ñu xamtalwul duñu wax jàmm gën bu ñu jël ay pièces wala jëluñu dara barki alxuraani karim amuñu fit amul benn mbëru jàmm gën boo xam ne am na sañ-sañ wala dara seen mbër bi nañ ko xoolee gi ñoom seen mbër bi moo ko taajet boo ko taajet dóoree barki alxuraan foo toll dégg yuuxu yi amuñu mbër amuñu jàmm xamul luñu def wadoo seen lamine dañu bàyyi seen lamb lu ñuy solal ñi di mbel lamb du ndey wax ju bëri boo leen duggee si géew ñëw yéen a gën a ndey yaafuut fii da ngeen fexe entraîné comme seen morom bi daan comme seen morom bi surtout comme yóbbu mu daanu Milk yaa ngi déclaré guerre damaa bëgg a guerre Milk yaa ngi bàyyi xel boo jàkkaarloo pimpi li ngay wax nii waaw mais tamit est-ce que logique na man ma jàpp logique na man ma jaaxaroog pimpi day tuufaate de dafa logique man ma pimpi ma lay tuuf ñeme na ko de pimpi ma lay tuuf man fii est-ce que boo leen jàkkaarloo du la tuuf maanaam fii man sama bopp rek waxuma sama bopp mais man fii dama am lépp moom it am na lépp man dama am lu fi mel ni Issa Laye ñoom Amet Gàttan Mbedd Fass ñoom Amar ñaañaa man Mbedd Fass maanaam dama fa am lépp ñaax suufu ñaax ñoom Moussa Kalaamu maanaam pépp laa am lépp man kon waxanduma la man ak pimbi nekkul sax ñoo war a taxaw pimbi sama booy ma fekkoon ma taxaw ak moom sax dañu may yàpp pimbi du man ak moom jàmbu gën am ay champion yoo xam ne war naa ko mën a jàmm mais pimbi dama boxaleeru di wax yaa ngi comprendre gis nga combat bi nii barki alxuraan borom combat bi moo leen gën a réew borom combat bi man leer na ma ni carrément borom combat bi bu taxawee kenn amul suñ sañ-sañ ñëw fekk mu taxaw nga na koy def dara ndax moo leen gën a réew moo leen gën a bànni moo leen gën a xoteeku fop moom Balla Gaye borom dëj bi mun naa joyal boobu dëj mais dafa fekk borom dëj dafa am ay rak Siteu neen seen premier jàkkaarloo bu ñu taxee da koy mbéj si da kan lay mbéj nen da koy mbéj si dafa ñëwee mbéj Balla Gaye si da day loolu la wax de xanaa mu mbéj Sa Thiès xanaa mu mbéj Gouye Gui mais est-ce que ndax tolluwaayu combat benn la tolluwaayu combat bi si dafa am fiitu xool Balla Gaye Omar taxaw mu toog xool bëri di daw mais Siteu est-ce que am na lu muy ragal si da lan lay ragal ta ki ndaa la de si da loolu nga xamee si da kan la nokk ci làmb si da kan la daaw xeexal ci làmb si da bu arbitre ne prix benn tàngam jël na ginnaaw woo doon mooy loolu làmbinam di wax
ngay daan ba pare mel ni yaa daan mais Siteu yow Siteu para pour kii yow Siteu da ngay taxaw gis nga lamb même boo taxaw daanu sax ñëwal jàmmaroo def affaire góor lamb affaire de góor yàlla la mais lamb nekkul bu ñu ne prix rek sa benn tànk bi daw teg si ginnaaw soo paree di duul toog si télé bi naan yaa daan mais loolu mooy lan lamb affaire de góor la lamb gis nga dañuy wax ne dëgg lamb lu ñuy def nekkatul loolu tey jii barki alxuraan la de guerre lu ñu koy xasee nii Siteu moom lay def la de guerre lu ñuy wax naan day respecté Siteu moom lay def te kenn waxul mais gars nañ bàyyi naafeeg bi di wax Siteu la de guerre moo la gën fuuf la de guerre bu ñu naan rasul Siteu yow kan nga fi gëj daan Papa nga fi daan à part Papa Sow balaa boobu kan nga fi gëj daan ay ñoom sos la leen jox ay dogali ay sos nga xam ne ay ñoom lii bu jaaw ñoo koy dóor mu daan kon boo toogee fii di nekk di mbaraj di wax lan la yaa ngi ko mën gis nga laamu du wax ñëwal dëggal sa bopp suul tànk yi ñeme jam-jam yi ngay wax mais boo jógee naan suul tànk yi fekk suuloo dara buñ ne dëgg nga duul daw mooy loolu ñu dañuy laabu ñëwal taxaw ñu bëre mu neex bala ngay dégg nga am BG2 Omar Sakho alliance soose bi mais Siteu ngay wax soose barki alxuraani karim kee doomu bambara la ak soose xale bi màgg na de Siteu mënul naan ci kaw Balla Gaye de mënul nekk sax li tax mënul ne non Siteu Balla Siteu ak li mu ne combat moom moo doon paas Siteu di nga ko boole Tapha Tine combat Siteu di nga ko boole Tapha Tine non bu jotee combat lay doon non damay laaj ndax Siteu dinañ ko boole Tapha Tine combat gars yi xalaat dara ci Tapha Tine non gis nga Balla Gaye barki alxuraani karim laa la waadal Balla Gaye combat mu Siteu maanaam Siteu nu mu mën a def wane ginnaaw daw ak Siteu Balla Gaye Modou Lo champion la de mais Balla Gaye du Modou Lo de mais Siteu moom mi ngi màgg ci doole Balla Gaye non doole fan Siteu dafa mën a màgg ci doole ba tool ak Balla Gaye Siteu ak li mu jëflante ak Modou Lo ba gi dem Ndiaye Siteu non wax dëgg fa yàlla Siteu lu mu jëflante ak Modou Lo dafa yomb man mii sax su ma ko jëflante ak Modou Lo du ma daan ar buñ ne prip sa benn tànk fekk si ginnaaw nga di door daw génn Siteu bii bëri moom da lay jaxase ak public bi loolu du yoon mais Siteu barki Serigne Touba Mbacke laa la waadal bëriwul ak Modou Lo bëri boo xam ni ñi taxaw dañ di wax dafa taxaw rek géet di wax xam en plus mu nekk koo xam ni amul respect après làmb ji ñëpp yaakaar nañu waroon na joxe bon exemple mais warul mën a taxaw ñëw di wax ay waxam salto yooyu noonu. amul respect Siteu amul respect. waaye Fall bi ngay waxal ne Siteu amul respect. Siteu amul respect ban acte la def boo xam ne amul nga ci. billaay wallaay Omar Baldazar mi nga xam ne Siteu amul respect Omar Karaleur Baldazar xam nañu Siteu amul respect barki alxuraani karim Siteu amul respect. Siteu du gëj fii benn doomu ndeyam léppam muy Aliou Faye fii la dëkk. Aliou Faye bi muy àndal fii suñu longalu ñëpp Aliou Faye borom baax la Aliou Faye day ndax Siteu mais Aliou Faye moom dañ koy waral moom tamit am na combat. njool mi xoolal instant daal mii da ngeen a bëgg a sóobu ci wala maanaam njool mi yow mi doon ñëw gaale Aliou Faye fii sax marème bi fii Siteu arrêt bu nga fi war a jaar fii gars yi dafa mel nag violence bi non déggoo ma de violence bi day maanaam day gën a ñu si lii nga ni barki alxuraani karim ba ñu si lii te ku weddi loolu jour combat Kirikou Baba Jaxal la affaire di tàmbali barki Serigne Saliou Mbacke laal ñu nag jàmm gën ba ñu si lii man de man Milk xaw ma mbër laa xaw ma jour la xaw ma la mais xoolal ba ñu ma si boobu jour ba xam bi wadd mais yaa ngi déclaré waa jàmm gën déggoo ma de yaa ngi déclaré ñu bëgg déggoo ma de non xam nga maanaam jàmm gën daa am yoo xam ne li mel ne ay ñu tudd bërë boobu di suuf rek amet tamuy sol nday jaagit di jooy rek di saagawaat nu mu tudd xaw ma baaben boo ñuy def noonu. waaw booy yooyu noonu booy du ñu ay bandi de. loolu mooy ñu ay bandi waaw. baaben taxaw di wax jàppee ñoo xam ne lépp dëgg la bu nekk sax baaben Aliou Faye baaben bu sumee ko comme day cuuj baaben buñ ko téemee mu yor ndey mi ko rek saaga journaliste saaga dara mais gis nga ñoo ñaax fa barki alxuraan doo dox doole barki Serigne Touba bon xam rek man leen laay ñaan quoi comme tey jii bi dama koy kaas nag fii bi day taxaw saaga Modou Lo saaga Balla Gaye saaga keneen gars dañ koy dugal dañuy bàyyi mu dugg kon ñun lu ñu wax ndey Pimbi dañ ko war a dugal te day dugg Pimbi mooy kan wala xanaa da ngeen di baaxal Pimbi da ngeen di baaxal Pimbi wala Pimbi da nga ko baaxal ay bébé Elton lu mu taxaw fii amul lu mu waxul Balla Gaye te pourtant abar dañ koy dugal te Balla Gaye suñu grand la Balla Gaye ñun nekkul duñu xarit de nekkul duñu dara Balla Gaye suñu grand la ñun Balla Gaye moo ñu yar xale ba petit ba grand lu nekk si ñun moo ko defal si ñun yaa dégg kooku di wax noonu mooy Fallou Ndiol mi sama cumukaay Fallou Ndiol sama cumukaay mooy séeri ñëm mi si bébé yaa ngi comprendre kon amuñu leneen loo xam ne carrément ñun dañ koy tapet ñun Balla Gaye suñu grand la Pimbi bu taxawaatee wax si Balla Gaye dara ñu ñeex cere yaam ciim ko ba mu tooy tabu duñ fi dara na bàyyi grand bi yaa dégg suñ bëggee jàmm xam nga golf toon na Balla moom golf mais kër baa ba ngi fii buñ bëggee jàmm rek ngir yàlla yontu rek fii nañ ci bañ a jege waa Guèye waaye nañ ci seen bopp Guèye mais bu ñu bëggee jàmm fii nañ ci bañ a jege. daal mil ko yow sécurité bi. fii déggoo ma de fii maa ngi fi Idrissa Sakho mu ngi fi bu Balla Gaye bokkal ndey ak baay
Elo mu ngi fi booy yaa ngi fi booy xoddee ko ngi fi mafia jéggi taag bu ñu ngi fi ñoom caaw ñoom du Abdou Giri mafia bi ñëpp a ngi ñoom amen ñang ñoom ñëpp a ngi fi waaw sama toobaa nag lu si mel ni Def bu nekk si kaso bi Def nekk ba kaso ak Def ñoom Thier ay ñoom Malick ñoom Luuf waaw booyee noonu yàlla leen yàlla gaaw génnee quoi ñu ñëwaat ñun booyee noonu ay jàmbaar lañ ay vainqueur lañ booyee xamante seen bañkat moo leen yóbbu rek waaw mais nekkul seen bonta nekkul seen dara waaw mais fii nii wóor na Serigne Touba Mbacke fii am lu mu amul si àdduna yaa ngi ko mën ñun fii dañoo maanaam combat te yu lamb manqué woon fii rek lamb lu mu manqué woon fii barki alxuraan jamono ji am na fii yaa ngi dégg lamb lu mu manqué woon fii rek am na fii instant bi With some